noonu la Kumba ak Samba wéyal seenu yoon di dox topp guddi yi di yot nank ngir bañ seeni wayjur gis leen wala ñu dégg leen. naka ñu jeexalee mbeddum koñ ba nga xam ne mooy seen mbeddum kër ñu wéyal seen yoon dugg àll bi di dox ak tiitaange lool. noona Kumba daldi na ko Samba. waa Samba ñun li ñu def nii mbaa wóor na ñoo ngi dox rek de waaye maa ngi ragal lool sama fit yu toogul benn yoon est-ce que lii tamit wut banaana rek jar na ko tey ñoo bàyyi ba beneen yoon rek tey day sama xel dalul donte ne nag man maa sakku yoon wi ngir mu am waaye day sama fit wi dalul benn yoon. Kumba xaas nañoo jug ba noppi waxoon naa la nara bu ñu dugg ci lii waaye nga forcé ma man nag xaw ma deltu ginnaaw nit ki wax nga loolu te ma fekk si la ci sa bëgg-bëgg dañoo war a wéyal sunu yoon ba àgg fa ñu jëm. wax nga dëgg Samba li nga wax sax mooy dëgg nag nit kàddoom la am wax nañ li ñuy wax ba pare kon jarul may deltu ginnaaw dafa dine rek dama ragal ndax guddi gi lëndëm crise ngay dox ci àll bi doo xam ana fan nga war a jaar te itam gisoo benn kiiraay buy feeñal kaaraange ci sa kanam ci yoon bi nga war a jaar nit ki fa ñu jëm ak la ma cay ragal lépp waaye nag nañ dox rek amaana dinañu am banaana nañu ko bëggee dellusiwaat ci kër gi waaye bu ñu ñëwee nañu denc banaana bi de bu ñu ko lekk gum ndax banaana dafa am xet nañu jël lenn ci banaana yi denc ko ngir lekk ko leneen li ñu jaay ko ngir dimbale ci suñuy wayjur. waaw Kumba noonu la ñu koy doxalee sax bu ñu wuutee ci banaana ji lu bari nga ëmb say sër ba mu fees niki nu man itam ma ëmb lu baree bari ci banaana ji bu ko defee nag ñu gaawantu ñibbisi bañ fee taxaw. noonu nag ñu wéyal seenu yoon di dox boole kook di waxtaan waaye xaw am tuuti ak tiitaange ndax àll bi lëndëm kiriis bi ñu doxee ba àgg kër maam daldi jubali ca wanag wa ca toolu banaana ya niki ñu agsee fekk banaana ya sëq lool ba am lenn ci banaana yu rot ci suuf niki noonu itam ñi fi jot a jaar jël ca banaana ya am na luy jot a rotal ci suuf ñoom nag ñu daldi jàpp ne lii du muur muraake la daldi tibb ca banaana jollu bare tànn doom ya gën a ñor gën a frais noonu ñu jal ko ab jal bu yaatu bi ñu noppee nag dajale banaana yi ngir fas ko yéene def ëmb ngir mën a dellu seen kër waaye mbir ya yombewul niki ñu ko yaakaare la daan am daldi am ñu jékki-jékki dégg golo guy xëxët noonu ñu daldi tiit ku ca nekk di laaj moroomam lan moo xew. Samba wax Kumba ne ko li may dégg day baatu golo la nañu gaawantu gaaw génn waaye ba ñu tourné ne dañuy génn rekk daldi gis golo gu mag taxaw ca buntu tool ba daldi fëgg dënnam daldi xaaxaataay yuuxu ñoom ñu daldi tiit Kumba arrière taxaw ca ginnaaw Samba taxaw ca kanamam ngir aar ko daldi ne golo waxtu wii ay waa ji daldi ne ash def ay liyaar ngir dàq golo gi daldi ree ne ko danga yaakaar ne li ngay wax dégguma ko. Kumba daldi tiit golo guy wax. Sàmm ne ko noppil xamoon naa ne maam boroomi yëf la naka jekk ma ne maam nekkinam bii du hasard. golo gi ne ko maam de du tooñ kenn waaye yéen a koy tooñ. maam du tooñ kenn waaye yéen a koy tooñ ndax nag moom demul ci kër kenn duggul ci kenn musul ñàkk xorom ba dem ci kër kenn di ko ñaani ji musul jëggaani fenn yéen kay yéenay dem di ko fekk si di ko tooñ di sàcc alalam kon nag lu ngeen ci guubee ci banaana na ngeen ko gar ci ay musiba. noonu nag Samba daldi ne ko waa golo ñoo ngi lay jéggalu baal ñu nga bàyyi ñu dem maa ngi lay waatal
ci sama geñok bàyyi ne man ak sama rakk ji dootuñu tegati tànk ci sa kër gi. noonu golo ga daal di ne leen gëm naa li nga wax bu baax ndax yow Samba wuute nga ak yeneen xale yi seen kàddu dëgërul waaye yow kàddu gu dëgër nga wax nga am te li nga wax nii gëm naa ko waaye nag nga baal ma mbir yi du yombee ni nga ko yaakaaree mën naa la bàyyi nga génn te itam màggeeg ñaari donju or yu mag. noonu Kumba ne or Samba ne ko or golo gi ne waaw ñaari donju or yooyu bu ngeen ko jaayee di ngeen ci am dunduk ñetti at ñeent jàpp juróomi at ci ay sàqi dugub ak ceeb ak bësi ak mboq ak dëwlin ak yeneen ndax alal ju baree bari la. noonu nag Samba daal di kontaan ndax ñoom dimbali seen wëju rek moo nañu ñoroon ñu daal di ne ko ay golo dimbale ñu nga may ñu or bi nga jox ma benn jox sama seexandoor bii benn nga bàyyi ñu dem. golo gi ne ko mën naa leen a jox or bi ba noppi bàyyi leen ngeen dem te itam mën naa leen bàyyi ngay yëbbaale banaana yi nga xam ne dajale ngeen ko fi yëpp bu ngeen bëggee sax ma dolli leen ci yeneen waaye ci kaw sart boobu bu ngeen ko matalee ma jox leen or yi bàyyi leen banaana yi ba noppi yewe leen ngeen dem waaye nag bu ngeen ko matalul man maa leen di moom. noonu ñu daal di xoolante ne ko sart bi lan la mooy leen da ngeen a xeex ak man bu leen neexee ngeen sot ma bu leen neexee ngeen def ko kenn waaye bu ngeen xeexee ak man ba daaneel ma bëreeg man ba daaneel ma yéeg sama kaw jàpp sama sikkin bii su boobaa diggal naa leen ngeen mbéj ma ci sama lexub càmmoñ bi bu ngeen ma mbéjee damay dem su ma demee nag di ngeen mën a jël ñaari or yi nga xam ne moom laa leen wax te boobaa dinaa fi bàyyi ñaari or yi di ngeen mën a jël banaana yi ba noppi dem seen yoon ngeen daal di mucc te bu leen fi ñëwati nag waaye boo xamee ne daaneel naa leen wala ma daaneel kenn ci ñaar yéeg ci kaw su boobaa man maa leen di moom. noona Samba daal di am xel xam ne golo gi ni mu toll ak ni mu rëyee xeex ak moom du yomb mu daal ne ko amoo beneen sart bu dul boobu golo gi ne ko boobu rek laa am ci sart te may naa leen nag juróomi simili ngeen xalaat ci bu juróomi simili matee nag dama leen di daal di songu ak mbetteel. noona ñu daal di waxtaan seen biir Kumba ne ko Samba tey ñoo jéem a daw rëcc Samba ne ko fii mënuñoo rëcc ndax bunt bi tëj na ko lenn kay la ñuy man góor laa bàyyil ma jéem koo song su ma demee ba koy bëgg a gañe nga ñëw jàppale ma ñu daaneel ko. ñu déyante loolu ñoom ñaar Samba ne ko baax na. noonu Samba daal di jël élan ngir xeex ak golo gi ni ki noonu muy tourner di mbas golo gi di dóor golo gi di tëb di plonger ci kanamam lépp moom Kumba ba nga taxaw téye ñaari gémmiñam gi mel ni ku jommi di xaar occasion bu mën a jàppalee mbokkam mi ngir ñu daaneel golo gi waaye ci lu gaaw golo gi dal di tëb rek songu Samba daanoo golo gi yéeg ci kawam ba golo gi yéegee ci kawam rek daal di xaaxataay Kumba fa mu taxaw tiit nar a daw golo gi xool ko rek Kumba daanu moom tamit noonu golo gi daal di yëkkati loxoom dóor ko Samba ci bopp Samba ak Kumba yépp daal di seey golo ga nag daal di fëgg dënn ba daal di bàkku. yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ndax mbir yu ni mel ñëpp mànkoo nañ ñee amu ci morom ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayo waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95 fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju maam
maamu maam sa maam dellul géej maamu maam sa maam yërëmal say doom maamu maam sa maam dellul géej maamu maam sa maam yërëmal say doom. lii la golo gi doon wéy ginnaaw boo xamee ne def na li muy def ba pare ba xale ya dem kenn gisatu leen golo ga daal di seey niki noonu itam dëkk ba nga xam ne mooy Elman ña nga woon ca njàqare gu dolleeku gañu nekkoon ndax ñaaree xale yii di Kumba ak Sàmba ñépp bëgg leen ñu jékki-jékki réer niki seeni morom seeni wayjur ca guddi ga lañu seetlu ne seen doom ya nekkuñu fa ba ñu amee seetlu daal di koy yëgal magum dëkk ba xabaar ba tas ca waa dëkk ba yépp guddi ga ñépp jug nañ di wër ànd ak jaaxle lool amuñu benn saafara ci mbir moomu ca digg àll ba àll bu xonq cuy ay garab yu mag wër ko mu lëndëm kiris benn néeg bu mag moo fa nekk néeg bu yéeme bu raglu Kumba ak Sàmba daldi ximmili ko ginnaaw bu ñu tëddee di nelaw gis seen bopp ca néeg booba ñu xoolante ànd ak yéemu lool niki ñu gisee seen morom yu bari yu nekk ca néeg ba maanaam lu mat fukki nit ak ñaar ña nga ca néeg ba noonu nag ñu daldi jaaxle xale yépp di xoolante am ca ñoom ñuy jooy am ca ñoom ñu xàmmi seeni morom ki ne waa Omar kii ne waa Sàmba Kumba Ami Faatu ku ne di tudd turu sa morom dëkk ba di Elman xale yu fa réer yépp ndekete ña nga ca néeg booba waaye ku ne boo xoolee dangaa gis ne dañoo yeew sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo noona Sàmba daal ne waaye yéen xale yi lan ngeen def fii ñoom ñu ne ko yow looy def fii Sàmba daal di leen man de ca toolu maam laa demoon ànd ak sama rakk di wut banaana ak golo gu mag moom moo fa fekk wax ak man ci ay kàddu bala dox sama diggante ak moom dox sunu diggante ma ñëw fii ñoom itam ñu ne ko ñun itam looloo ñu dal ñoom ñépp ñu daldi xoolante jigéen ña di jooy góor ña ña ca dëgër xol noppi ànd ak jaaxle ña ca woyof xol di jooy ànd ak jigéen ña waaye ne tuut golo gu mag daldi dugg ca néeg ba daldi xaxataay fa ñu taxaw ne leen xale yi yéen a ngi toog ñu ne càll noonu golo ga daldi yëngatu daldi soppaliku nekk maam maam ne jamaax taxaw seen kanam xale yépp daldi ne maam ndekete maam moo leen fa andi ndeysaan fii la yemale partie 3 bi ñu jox leen dig dajee partie 4 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf